asalaamualeykum wa rahmatullah sama xarit yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar nekk sa tur ak sa sant donc c'est votre ami Khalifa Goudiaby alias le Fall l'artiste donc tey moom moo ñëwoon tey baaxee leen benn vidéo pour comment créer un dossier donc dafa ma ko nag pour ñoo xamante ne mën nañ ko def pour ñoo xamante ne mënuñu te tamit fekkee tam am na ñoo xamante ne mën nañ ci jëriñu donc macha allah donc la vidéo est là elle est à tous donc sans plus tarder ma leen di wan nu ñuy créer dossier méttiwul da ngay dugg d'abord da ngay j'espère que yéen a ngi gis souris bi souris baa ngi ok donc clic droite ngeen di def clic droite j'espère que xam ngeen sax clic droite mu nekk clic droite dafa am ñaari bouton yu xaw a gudd sa ordinateur souris bi clic droite clic à droite soo bësee clic droite ba pare gis nga dañ lay bind affichage trier par actualiser partager afficher en ligne tout ça non fii ngay ñëw fi ñu bind nouveau gis nga soo egsee ba ci nouveau rek dañ lay wonal dossier gis nga bës dossier foofu la ñuy créer un dossier gis nga déjà subitement day affiché ci écran léegi yow soo ko bëggee personnaliser moom maanaam soo bëggee bind sa dossier bi dara da ngay effacer commencé bind mën nga fa bind lu la neex yaay xool baam bind fa premier semestre waaw rek nga bës dossier baa ngi nii voilà nga bës dossier bi c'est valide dossier baa ngi soo oublié sax nga gis ni dossier bi valide gis nga mais amul dara donc méttiwul mes chers amis donc loolu la quoi encore une fois merci beaucoup